seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. Salaamaaleykum. Aleykum salaam. waaw papa. waaw Sow. ah ça va. Ça va. Mbanda. ah. cool. ça va naka moom. ça va. si loo nekk. ça va. yaa ngi jàmm daal. Mbanda Tampe. ça va naka moom. ak Sel. yaa ngi tudd. waaw dum kay. ça va papa. Baarikalla. naka moom nag. alhamdulilah. yaa ngi jàmm ba. Baarikalla. naka njaboot bi. sant yàlla. lépp ça va. sant yàlla. alhamdulilah. ça va. waaw man dama laa soxla woon papa. man nga soxla woon. waaw. ah. naka moom nag. ça va. avec Ado. ko fi sabilillahi ñaan naa la te yàlla rek tax. waaw. kuy dugg di dogaali di def naka su dul noonu ba koor ñëw nga war a rus yàlla liggéey sax day tolloo foo xam ne da ngay jël conseil wana da ngay jël conseil des fois sax da ngay gis kuy togg ba yàgg ñu ni fegal na day noppal du dëgg football boo gis am na mi-temps du dëgg xam nga la moo tax ñu def ko si pour dafay am óor yoo xam ne nit da ngay noppal sa bopp kon yow boo rusul yàlla ñun dañu rus yàlla dañu nekk ci weeru koor parang bi ak dugub génne bi sa waa mon père yow dama laa ci Ado rek moom taxumaa jug man yow laa soxla ak sama papa de yéen laa soxla ñun ñaar waaw wante Ado ma dama leen soxla bu am soxla daal soxla bu am soxla. mbaari nekkul ay affaire ardo yi non jàmm loo soxla lan la yéen ñaar rek laa soxla pour waxtaan ak yéen. mbaa jàmmal jàmm kese la. waaw ana dërëm mu ngi fi. dërëm mu ngi fi waa. waaw moom waaw ah dërëm. maa ngi dërëm. waaw. dërëm. waaw. 2 minutes. waaw papa dërëm. waaw 2 minutes kaay. naka koor gi nag. sant yàlla. lépp la. booy woo nga ñu fii konoon na nga am fulla fayda di. waaw. dërëm. waaw papa dërëm. na ngeen def. waaw maa ngi kaw na ngeen def. kaw na ngeen def. ça va. yow gëj naa laa gis de kaw. waaw damaa xawoon na jéem nag demoon Dakar. waaw. yow da ngay dox rek. waaw ay business rek. yow waaw yow moom nitu business nga. waaw gis nga. yow moom nitu business nga. waaw si loolu na ngeen def. sant rek. kaw. naka koor gi nag. alhamdulilah ñoo ngi ci kaw. alhamdulilah baarikàlla. moom dafa ma woo. léegi mu ne moom dama defe ne sax ardo moo ko indi fii. man dama defe ne sax affaire ardo yooyu. ba ma koy wax sax ne ko non. parce que koor la ñu nekk. nee na soxlawul ardo. ñu ne ma yow laa soxla ak papa dërëm. xamaguma nag. tu mu ne mu ngi nii nettali si làmmiñu borom na wax ñu dégg lan la ñuy doy. waaw kay papa dërëm. waaw kay kaw sama tànk yi nag tànk jàmm. ndax si weeru koor la nekk. te yéen koñ bi. da ngeen fee am kalas. da ngeen fee am fëla. te lu baax rek ngeen fiy def. koñ ba mu daj payi. yéen a estal koñ bi. allahu akbar jërëjëf bi fu mu nekk yéen a estal koñ bi. léegi nag dafa am benn affaire mooy chaque weeru koor ñu doon yor benn association boo xam ne. bu tudd xam nga association boo xam ne daal dañuy def chaque weeru koor daal. day def conférence. def ay waxtaan. def ay joxe ndox ak yooyu quoi. social daal. social waaw social. léegi nag ma bëggoon ren nag conférence bi def ma bëgg yéen ngeen defal ñu ko si koñ bi. ñu def conférence toog waxtaan. cey kaw. yedd xale yi waxtaan loolu daal moom mooy sama tànk. cey yow kaw xaw ma ku lay xelal waaye macha allah. yow xel mu rafet mi nga yor nii maga la yar de
su ma juumul maga la yar. waaw sama maam la yar. félicitation gis nga billaay naka jekk rek booy ma xam ne maga la yar parce que lii moom xelu mag la yow li nga def rafet na bu la neexoon nga dem feneen ak feneen wuti ji ko waaye fi nga dal foofu la kaaw dërëm gaajo conférentiel la loolu soo ko defee booy wàcc nga dërëm xam nga nit du gaaw rek cëpp waaw ci cëpp nit du gaaw cëpp waaw jigéen sax bu ñu lay dogaan sax di nga jaay tuuti neex sax tuuti kon ñëw rek nga cëpp déedéet da ngay jaay tuuti neex sax nga am jigéen sax gis nga kaaw mbirum diine amul gaaw a cëpp amul lii mbirum diine direct la mbirum diine yàlla day ñëw rek direct nga nangu mais ay cëpp ak yooyu cëpp jigéen la xam nga kii kii dafa ma musa wax fan yéle ñu waxtaan mu wax ma wax yoo xamante ne première wax deuxième wax troisième wax booy da ngay ma defal nanka nag yow yooyu nag moo tax damay bañ mu indi quatrième bi fii dugal ñu si ay affaires yoo xam ne xamuñu nu muy demee man yooyu dugg ma si bàyyi ma engagé affaire mais yow nangu non da ngay wax waaw waaw dama dégg bu fekkee nangu woo waaw père gis nga association bi du man waaw dama man maa fekk président rek attaque nga tudd social attaque rek barke rasul la waaw attaque la man attaque day attaque la baax rek xataa attaque moom chaque année day jël ay oustaz yoo xam ne dañuy waxtaan si diine di leen fay 200 000 200 000 léegi nag te oustaz yi dañ fay nekk di wax di leen dugal safara lii baaxul loolu kenn du ko def sax léegi nag soo nangoo 200 000 la leen jox loolu kenn du ko def ay safara déedéet kenn du ko wax attaque day fay yokkal waaye man xanaa xamoo man jàng naa Isaa Jaxani Sululaay am loolu xanaa xamoo jàng naa wulaawoo si rabit naas maleki naas yooyu yëpp jàng naa ko kon man na jeex na waxtaan la rek nga pétrole li ma bëgg waa attaque amuñu benn problème wax leen daal li ngeen def baax na li ngeen joxe baax na man lay fi taxu nekk si ginnaaw di fi taxu rek kaw dimbali ma rek dina jël ay boy waaw newal ca ginnaaw rek waaw yor fat fi tas ma dama jël ay boy tege si ginnaaw loolu wax ñu yuuxu jeex na yéen daal wax leen loo xam ne daal da leen di neex day neex waa attaque waaw léegi kaw léegi nag kaalil bi waaw La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. xaalis bi dina ànd ak booy ku mel ni ñoom Diallo ak xale yu jigéen ñi ak ñoom di leen yabo ñu ñëw. su ñëwee. ñoo su nee waaw jox naa leen avance. wax leen waaw. lu ñu wax ne waaw. gis nga wax amul nii man amul nii. waaw rek man maa koy gérer. jeex na gis nga dégg jeex na léegi nag yow fexe la noonu leen costé. jeex na. incha allah moom kay dañ koy incha allah kaw je vous remercie léegi nag oustaz dërëm. oustaz. da ngay wax oustaz Ibrahima Papa Bayel Kaw so. jërëjëf kaw je vous remercie. waaw nee leen dinañ leen attaqué ba ñu xam ne lépp dëgg la jërëjëf. lii nga bëggoon a rejeté bàyyi gaaw a rejeté affaire diine attaque direct la amul affaire da ngay cëpp ak da ngay yëfi cëpp yow xam nga man mun naa wulaa wasi bi naa yow lan nga mun yow man ma wàcce kaamil bi dina boobu dinañ subhanallah boobu di kon ne la nag waaw yàgg naa fi de yàgg nga fi waaw ak sa paaka bi looy doy sa paaka damaa war a ci fone xam léegi quoi mag ni moom saay taxawal yéen sa saay lu fa wax ngeen dëgg fit yow lu wax ngeen ñëwee engagé yéen a kool fii ngeen bëgg jël ay conférence jamono da ngeen koy engagé
yow nga ne ay naas nga loolu nga naan. waaw mën naa naas yi. léegi yow da ngay naan yow bu fekk comme yow naas nga defaat di mën nga ko. yow wudul naas yi boo wala man. bul nofil. de boo nga wàcce kaan xaaral bi da nga kaa yellu teg sama wàcce waat ko suuf dafa jàngee. yéen jox ngeen ñëmale est-ce que ah te amoo leen jot junni ngeen bëgg a jàppe c'est-à-dire te léegi ñëpp dinañ ko yëg. wuy ma ñaan waaw wuy ma. waxal ak li leew rek. waaw kaay. moom tam bàyyi sa loxo yi ngay teg sama kaw. koy bàyyi naa ko. wuy ma yow sunu waay nga te xam nga kër gi dara du fi tàbbi te waxuñu la ko. doom la sunu dañ ne woon dañuy bàyyi ba waxtaan ba pare. dooru ñëw waxtaan ak yow. waaw dégg nga. saa yéen man li ngeen fi waxtaan yëpp maa ngi fii waaye tudd leen sama tur. waa dëgg la xam nga bëgguñu woon teel a dugal sa tur parce que xam nga ne conférence bii ñun doon ko conférence yow yaa koy conférence. comment nga conférence. ah yow boo ko conférence ku koy conférence ñun dañ doon jël engagement rek waaye xam nañ ne conférence kat dëgg yow la ñu bëgg a jox nga conférence. man dama koy wax sax man xam naa ne yow jàngal nga. def na loolu yëpp. léegi nag kaw arandi bi. kaw moo indi marché bi fii. moom kaw taw man yéen li lépp fi la fekk. lépp gis nga. waaw léegi nag. lu ngeen ci wax xam na ko parce que léegi nag xam nga lan la nag dañuy waxtaan nag loo xam ne ci suñu biir la. kon xam nga ne 200 000 dugg na du xam nga loolu. waaw léegi nag yow di ngay am ñun ñu am sa papa dërëm am ma am léegi nag lu ñu la laaj bu ñu demee fee amul wax yow dinañ la wax yow yaay sëriñ bi. jeex na ay dërëm waaw solal la yére te ko lépp ñu ne yaay def conférence. jeex na waaye kono bul wax nag amul wax nag. amul wax de. ñun ñooy su ma ñëwee damay def nii kono nii mu mel ni yow. da nga may wax mais waxoo dara de boo waxee ba pare ma ne waaw bu ngeen déggee sëriñ bi nee na lii sëriñ bi nee na après ngeen waxtaan léegi su ko defee ngeen defaat nii bu conférence bi jeex bul wax mën na def ni waaw kay man lan de laa de jeex na man duma ngaa léegi ñaata ngay laaj ñaata ngay laaj ñaata ngeen ma yaakaar moo ngeen ma wala jox fukki saafara dama tegaat dala kon fukki saafara lañ lay jox su ko defee affaire dama jég ma neen nit ay mbokk waaw fin bi waaw man nit ay mbokk nit mooy mbokk waaw jeex na man si yéen kaaw waaye sama taalibe ngeen la laa de mais sama taalibe kaaw d'accord ak sama taalibe dërëm booy fekkee ñi xeex ñafal xolam kii xam ne moo tooñ déedéet ñaf du ci am doo wax ñaan ñu xeex xoolal ki ñaaw rek nga ñus ka maj waaw déedéet loo ñaf gi ngay kon sandi jaay ngay nokka mbéj man xam naa ne mooy xoolal nii ngay def nii voilà ma joxe message defaat nii nga wax ma joxe message jeex nga defaat nii boo conférence bi jeex d'accord indi loxo indi awas nañ dem si biir ñu jox la awas su dee la ku la nax ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès. Yes,